عليه الخير كله لا أحصي الثناء عليه وكما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين مدبر أمور الخلائق بائس رسل الكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وقدوتنا وعزيمنا ومعلمنا عبد الله ورسوله وصفوته من خلقه وخليله بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ثم أما بعد، وينبغي للمسلم أن يكون واثقا بربه. وثقة بالله صفة من صفات الأنبياء والأولياء والمرسلين، وهي منزلة من منازل الإيمان. ويقول تبارك وتعالى: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون. ويقول عليه الصلاة والسلام: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده أمامك، فإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك بشيء إلا ما قد كتبه الله لك. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. ويقول تبارك وتعالى: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير أطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. عباد الله، إن الثقة بالله لها ثمرات يلمسها العبد الواثق بربه لينال السعادة الحقيقية ويفوز في الدنيا والآخرة. منها راحة النفس وطمأنينة القلب، ومنها فتح باب القبول والمحبة عند الله وعند الناس، وفتح باب الأرزاق وكذا حسن الخاتمة. di tibbee suñu cant ci biir moom cant bi mu sant boppam. ñu xam ne kenn mënta sant yàlla, kenn mënta tagg yàlla ba mu gën a rafet, ba mu gën a mat moom ni mu ko defee ci boppam. kon ci biir ni mu ko defalee boppam, ci biir cant boobu la ñuy tibbee rek di ko sant. waaye di xam le ne amul benn buur boo xam ne nguuram sax na, amul benn buur boo xam ne dinañ ko jaamu jaamum mën a jëriñee ñàkk a jaamum mën a indi loraange ku dul yàlla subhanahu wa taala. yàlla moomee moo fi nekk balaa dara di fi nekk, te lépp dina fi jógee moom mu des fi rek. yàlla moo bind way njëkk yi, waaye yàlla moo bind way mujj yi. yàlla moomu moo taxawal asamaan ak suuf, moo samp suuf ba nga xam ne def ci ay daaj kenn mënul bëtt suuf si. waaye yàlla moo ñu keral asamaan ba nga xam ne naaj bi ak weer bi yépp xéewalam ñu ci ker laaroo. te yàlla boobu amuñu lu dul di ko sant, waaye di julli di selmal ci muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne mooy tànneefu yàlla. moom la yàlla tànn ci biir yonent yu bari, waaye mu def ko xayrul basar, moom mooy gën ci nit ñi. ba nga xam ne yow jaam bi, yow jullit bi, boo bëggee yonent bi sax ci biir mbëggeel boobu yàlla mën na la ci texeel. yonent boobu nag yàlla daf ñoo sant ñuy julli ci moom, xataa sax même bu dee bés bu ne benn yoon ci moom sax war nañ koy julli ci moom. parce que boo jullee ci yonent bi rek benn yoon, moom delloo na la ko, yàlla delloo na la ko, waaye malaaka yi delloo nañ la ko. te yonent bi bu la ko delloo, loolu ñaan la ci yow ak njéggal ak yërmande, noonu malaaka yi. waaye bu dee yàlla nag texe la ci aljanna yu gën a kawe. mbokk yi, gannaaw si loolu, war na ci jullit mu nekk koo xam ne dafay wóolu yàlla. parce que wóolu yàlla kat dafa bokk ci jikkoy yonent yu baax yi ak jikkoy wali yu baax yi ak jikkoy nit ñi nga xam ne ñoo nekk nit ñu sell yi. waaye dafa nekk benn escalier ci escalier ngëm yàlla.
ngëm yàlla dafa am ay escalier yu bari waaye am na ci boo xam ne mooy wóolu yàlla benn escalier la ci escalier ngëm yàlla bokk yi wóolu yàlla am na solo moo tax yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo ko gëm aljanna gëm safara waaye ñu xam ne yàlla am na te ñu wóolu ko nee na ñooñu ñoom la tuddee ñu jub te nee na ëllëg ñooñu yowmal xiyaam dinañ texe mbokk yi yàlla mu ngi ñuy moytuloo nee na am na ci nit ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla selon seen situation maanaam bu ñu amee jàmm dara dalu leen ñoom dañuy xel di jaamu yàlla waaye bu leen dara dalee ñàkk wala tawat dañuy xaw a fàtte yàlla am na ñoo xam ne sax dañuy dem bay naan xanaa man yàlla def maa fàtte déedéet yàlla def laa bind pour nga jaamu ko waaye jaamu boobu dafay delluwaat ci yow wóolu yàlla nag am na solo yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni nee na boo wottoo yàlla nga rus ko rek yàlla rus la boo wóoloo yàlla yàlla defal la kóolute ci biir nit ñi na nga xam ne booy ñaan même sax bu fekkente ne danga koy jaare ci nit na nga am yàqin ne ñaan boobu yàlla moo koy nangu yàlla moo koy nangu boo demee it ba nga xam ne yaa ngi sàkku nit ndimbal loolee même bu la ko nit ki joxee na nga xam ne ci coobare yàlla la waaye bul jël mukk maanaam kóolute bi war a dox sa diggante ak yàlla nga koy jox nit mbokk yi yonent bi nee na xeet bi yëpp buñ dajaloo woon pour ñu jëriñ la lu tolloo bënu puso te yàlla àndu ci mënuñ laa jëriñ xeet bi yëpp buñ daje woon pour lor la lu toll ni bënu puso te yàlla àndu ci mënuñ laa lor kon loolu li muy jàngalee mooy nañ gën a wóolu yàlla nag am na ay mbir yi muy def ci jaam bi dafa am ay meññeef yoo xam ne daf koy def ci jullit bi bokk na ci mooy ki nga xam ne dafa wóolu yàlla subhaanahu wa taala yàlla daf koy defal xel bu dal waaye yàlla daf koy defal maanaam dafay am sécurité ci boppam maanaam du tiit dara parce que dafay wóolu suñ borom subhaanahu wa taala da koy wóolu ci dundam wóolu ko ci wërsëgam wóolu ko ci yaramam wóolu ko ci leppam waaye ki nga xam ne moom mooy ki wóolu yàlla daf koy ubbil ay buntu xéewal waaye bokk na ci yàlla daf koy nangul day am cofeel digganteem ak nit ñi parce que day tax muy doxaleeg nit ñi doxalin bu rafet te nit ñi képp koo xam ne yaa ngi doxaleeg ñoom doxalin bu rafet dañ lay bëgg waaye day tax it yàlla subhaanahu wa taala def lay bëgg mbokk yi wóolu yàlla doy na ci rek résultat bi gën a màgg mooy da ngay am mujj bu rafet te ku ne mujj bu rafet ngay ñaan yàlla ñu ko yàlla defal waaye ñu xool ñaari soxna yoo xam ne dañoo wóolu woon yàlla li leen yàlla fayee kenn ki mooy Haajara mooy yaayu Ismaïl moom borom këram Ibrahim alayhi salaam daf koo bàyyi woon ci àll boo xam ne dara nekk fa Ibrahim dem ba mu yàgg ne ko kan laa la fiy bàyyil wéet nga fi nga nekk mu ne ko man dinaa wéttali ko yàlla mu wóolu yàlla toog foofu mu dem ba am foofu Ismaïl Ibrahim dellu du tikkuwaat soxna si ñëwente jàpp ko ak xale bi mu nekk ci àll boo xam ne gott la dara waru ko mu ne Ibrahim ndax danga may bàyyi fii man ak sama doom bii mu ne ko yow yaa ma waxoon da ngay wóolu yàlla di wettalikoo yàlla ba lii fekk la fi kon continuer wettalikoo yàlla lan la ko yàlla feye tey mooy aj Makka foofee noonu soxna si nekkoon ak doomam foofu lañ tabax kaaba yi kon wóolu yàlla am na solo ñu xool beneen soxna mu yonti yàlla Muusa alayhi salaam ci jamonoom dafa am benn buur bu doy waar bu tuddoon Firawna mu am ay seetkat gisaanekat yu ko ne dina am ku juddu ren ci sa ci at bii moom ci boppam moo lay folli ci sa nguur bi léegi ñooñu ne ko pour nga mucc ci bu doom bu góor juddee reyal